waa lii gis ngeen ay chaussette la léegi nit ki su fekkente ne dafa jàpp ma joxe exemple nga yeewu suba nga dem jàpp ji ba nga jàppoo ba pare nga raxas sa tànk mooy sa ñaari tànk nga raxas ko après nga jël say kawas nga daal di koy sol gis nga léegi sol naa samay kawas mais avant may sol kawas yi damaa jàpp ba pare léegi gis nga nii bu tisbaar ñëwee ma bëgg a jàppwaat par exemple sama njàpp toj ma bëgg a jàppwaat tisbaar dootuma raxas tànk yi damay bàyyi chaussettes yi mën naa bàyyi chaussettes yi nii damay jël ndox rek gis nga tooyal ndox nii rek sama kii rek def nii gis nga nii pare nga ci xoolal fii nii rek gis nga mooy fii da ngay def nii rek gis nga def nii xoolal pare nga ci nga mais à condition doo dindi say chaussettes souvent nag ñii di liggéey ak yu mel noonu bu tàkkusaan ñëwee tamit la même chose bu dee yaa ngi ak chaussettes yi ba léegi bi maanaa am nga 24 heures bi maanaa ba suba ci heure bii nii mën nga garder say chaussettes saa yoo bëggee jàpp da ngay def nii rek tooyal loxo yi tuuti rek gis nga tooyal ñaari loxo yi nii ne nii ci kaw gis nga jeex na lii ma ne am nga 24 heures waaye su dee nag da ngaa war a sangu set par exemple boobaa moom faw nga dindi chaussettes yi daal di sangu mais bu dee sa njàpp moo toj wala nga dem toilette tuur ndox wala boog nga daal di mu ngoog dem ginnaaw kër boobaa moom sooy jàppwaat doo dindi chaussettes yi te doo raxas tànk yi da ngay def nii rek soo ñëwee ba ci tànk yi da ngay tooyal tuuti rek loxo yi rek ne nii gis nga lii baax na mën nga continuer daal di julli lii pour ki nga xam ne résident 24 heures mais bu dee yow tukkikat nga mën nga ko def pendant 3 jours mën nga garder chaussettes yi incha allah yal na yàlla déggloo ñu diine sàmm ñu jéggal ñu allahumma amin